salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam yi Sen Sport 221. Carlo Ancelotti bi tàggat équipe bi di Real Madrid nag jamono bi Brésil ñëwaat nañu ci ay mbiram ngeen fàttale ko ni ki daaw doon nañu ko topp ba ñu jàppoon ne Ancelotti sax dina dem ci Brésil waaye nag dafa mujjoon tànn dal di des ci équipe boobu di Real Madrid. Brésil nag gis nañu ne boobaak léegi gisuñu lu ñu xam ndax ke leen jiite ci jamono bi léegi ñi nga xamante ni ñoo di waa Argentine yàq nañu lépp lu mu liggéeyoon ndax kat gisoon nañu ne équipe bi xëy na mu ngi doon ñàkk ay match waaye itam mu ngi doon gagné ay match ñu jàppoon ne mu ngi ci tànki kanam waaye li ñu gis fan yile mel na ne deltu ginnaaw dëgg la ndax défaite bi ñu jël ci qualification mondiale muy 4-1 mosul leen dal ci li nga xam ne mooy histoire footballu équipe boobu di Brésil. léegi nag dellusiwaat nañ ci Carlo Ancelotti li ñu bëgg daal mooy dal di kuy signé yóbbu ko foofule loolu nag nekk mbir moo xam ne bu saison bi jeexee la ñu koy séentu kii di xibaar nag tey ji ñëw nañ ci lu yaatu di xam la ne kii di Carlo Ancelotti ngir mu dem ci Brésil lu mën nekk la mais après coupe du monde des clubs xëy na buy amit booba lay doon ndax bu saison bi xam ngeen su jeexee dañuy dem ci coupe du monde des clubs muy compétition boo xam ne voilà mel na ni dañ ko sos bees coupe du monde des clubs moom xam ngeen amoon na fi mais nag nekkul bi nga xamante ne moom la ñu war a joué ni ki ren jile bi ñu tuddee woon coupe du monde des clubs léegi dégg ngeen intercontinental la muy tur wu njëkk wa dellu si waat na bii nag compétition bu bees boo xamante ni kat dafay mel ni lu mosul am la tëgg saison ba mu jeex ñu dellu tëggaat beneen mu mel ni daal coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñu jagleel équipe nationale daanaka mooy am lu ne mel daanaka la ñuy séentu équipe yëpp ay joué ñi nga xamante ne teew nañ ci te ñu takk lool compétition la bu am doole ñi di waa Real duñu ko caaxaane moo tax xalaatu ñuy bàyyi Ancelotti xëy na mu dem fileeg boobu waaye après booba Fabrizio Romano ne nañu ñi di waa Brésil bëgg nañu ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti ñu xool mbir moom ba xam fan lay mujj. Real Madrid googu la nag tey jii dafa am xibaar yu yaatu jëm ci mbirum transfert ba tey ndax ki nga xamante ni voilà moom la ñuy wax Alexandre Arnold ay mbiram ne nañu rek daanaka sotti na moom sax di dal dinay tàggu Liverpool dafay dem ca Real Madrid ba saison bi jeexee waaye nag ñi di waa Real seen yéene mooy waxuñuy signé ko rek de mais mu daal di participer ci coupe du monde des clubs bi maanaam li ñu bëgg mooy saison bi buy jeex takk kii di Alexandre Arnold daal di takki bagaasam dem foofule su ko defee ñu bokk waajal li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi nga xam ne war nañu koo amal voilà moom mu daal di cay bokk dañu ko caa bëgg joueloo yooyu jamono nag ki nga xam ne mooy Lucas Vázquez bi nga xam ne jamono bii mën nañu jàpp ne moo fa nekk di ab latéral droite voilà wala moom la ñu koy forcer boog at yi yëpp voilà nga xam ne moom xañ na doole ji bariwul ñoom jàpp nañu ne kat moom dana fa dal di jógee saison bi bu jeexee daal dinañu ko takkal ay bagaasam mu dem ndax kat dañu seetlu ne moom Vázquez xëy na xaw na magee te itam li nga xamante ni mooy xëy na doole ja bariwul te nag défensivement dafa des lu baree bari bu ñu bàyyi xel ni ki daaw dafa yokkoon li nga xam ne mooy contrat bi nga xamante ne jeexoon na takk kon nag ren jii ba saison bi jeexee ñoom waa Real pareeguñu ngir yokkaat li nga xam ne mooy contrat ba ndax waxtaan ya daal nee nañu demul kanam jëmul ginnaaw voilà maanaam daal li nga xamante ne mooy wax ji jëmul fenn li nga xamante ne mooy déggoo séentu wuñ ko ci diggante ñaari parti moo tax njott nañu ne ba saison bi jeexee dina fa daal di jóge loolu moom xibaar bu neex la pour ñi di waa Real Madrid xëy na dina leen dimbali ngir ñu war a mën a uti ab latéral bu baax wala latéral droit de métier ndax kenn ka ñu fa amoon mooy Dani Carvajal dafa blessé saison jeex na déwén la ñu koy séenu ki nga xam ne mooy Vázquez kon jàpp na ne nguuram ak Real Madrid jeex na te moom yàgg na fa lool ndax foofa la ñu ko formé mu doon joué comme excentré voilà jamonoy dox voilà ba ñu mujjee ko wàcce di ko joué comme latéral jamono bii nag xaw na magee du ñàkk it bu fa jógee mu am beneen club waaye lu ñu gën a séentu mooy moom dina fa dal di jógee ndax Real pareeguñu ngir jox ko contrat bu yes te kooku di Alexandre Arnold ma ngay dem. waaye nag ni mu amee li nga xamante mooy xibaar ci transfert ñoom waa Real noonu la ñu amee xibaaru tiit ak njàqare boo xam ne day dal na ci seen kaw mooy lan ñii di waa UEFA dañoo ubbi ab enquête jëmee ko ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Rudiger Denis Ceballos ak ki nga xam ne sax ne nañu mooy Vinicius Junior ak ba ci Kylian Mbappé sax voilà ñoom ñeent lañu li ko waral mooy ab célébration boo xam ne doon nañu ko amal maanaam daal ni ñu doon jubilé bi ñu jeexalee match boobu nga xam ne ñoom waa Real doon nañu ko am seen diggante Atlético de Madrid maanaam bi ñu dóoree Atlético de Madrid éliminé ko daal maanaam xëy na li nga xamante ni mooy feet ga maanaam nañu doon feetoo seen ndam loolu le dafa mel ni daal ñoom waa Atlético wala boog UEFA dañoo gis ne dañ cee gis daal ay mbir yoo xam ne dañu jàpp na jar na jàngat xool ba xam lan moo ne ci ginnaaw ndax dafa am dañ doon mokkee ak di ñaawal ñii di waa Atlético de Madrid wala dafa am leneen lu ne ci ginnaaw loola dinañu ko enquête de te élément yii ñu fi tudd nag jàpp nañ ne daanaka ñooy Real rek voilà surtout nag ki nga xam ne mooy Rudiger nga xam ne mooy patron bi ci défense bi Vinicius Junior ak Kylian Mbappé nga xam ne ñoom gis nañu ne daanaka ñoo bot attaque bi ñoom ñett ñii dee bu leen UEFA tegee ay daan xaw ma waa Real ana fan la ñu jëm te nag bu fekkee daan yow ma nga war a jógee ci seen rival bi nga xam ne mooy Atlético de Madrid bi nga xam ne ñoom ñaar du ñu jaaroo taal jamono bi daal enquête baa ngay dem ñu xool ba xam ana mbir moom fan lay mujj bu fekkente ne gis nañu ne daal dañoo guilty maanaam daal dañoo def loo xam ne dafa teggi yoon ay daan dina def di dal di tege ci seen kaw loola moom dinañu wéy di ko topp buñ ci amee yeneen i xibaar dinañ ci dellusiwaat.
dañuy bàyyi Real Madrid googu Chelsea Football Club ñoom itam ñu ngi ci yoonu dal di tàqale ko ki nga xam ne mooy Nkunku bi nga xam ne ñu ngi ko signé woon foofu la ci Red Bull Leipzig. moom nag di ab français la boo xam ne day am na xarañte lool waaye daal lañu ko doon gis may def ci Allemagne mel na ni ba mu duggee Angleterre da ko réer ndax ba mu ñëwee nag xam ngeen ne ay blessure da ko gane woon blessure yi xaw a yàgg ba mu dellu seeg léegi daal mel ni retrouver confiance am xaw na nekk jafe-jafe donte ne gis nañ ko muy jouer ci Conference League dafa marqué ay but mais Premier League daal moom jox nañu ko chance am ba sonn waaye daal mel na ni daal mënul wane li nga xam ne mooy njëgam moom kooku di Nkunku moo tax séentu nañu ne dana fa jóge ba saison bi jeexi loolu kay di xibaar bi di Mail moo ko xam ne Daily Mail moo dal di xam lu nu mel Fabrizio Romano dal di ciy dellu si. Angleterre googu bu ñu fa desee ba léegi dañoo gis ne kat ki nga xam ne moom la ñuy wax Ange Postecoglou bi nga xam ne mooy tàggat équipe boobu Tottenham moom itam nee nañu dey liggéeyam fi mu ne nii mën na ko ñàkk bu ñu jógee ci saison bile ndax li ko waral mooy daal saison bu métti la pour Tottenham te nag am nañu ay renfort yoo xam ne jot nañu ko def te nag amoon nañu yaakaar bu rëy ndax nañu doore woon saison ba waaye daal yëf yi dafa jékki-jékki rek di nga mam dal di fa jaaree métti lool ci ñoom ndax dañoo gis ne dañu leen éliminer ci ay coupe yoo xam ne bokkoon nañ ca waaye itam Première Ligue seen mbir tàggatémbe lool dañuy jóg ak a daanu bu ñu xoolee ci 14e place la ñu nekk ci jamono bi ñu waa Tottenham ci équipe yi gën a suufee gannaaw Manchester United leneen li nag gis nañu ne ñu ngi góorgóorlu ci wàllum Europa League foofu moom toogaguñu ndax ñu ngi ca quart de finale ya kon kooku di Postecoglou yaakaar ba mu amoon ngir gagné ab trophée ba léegi ni mel ne ni dañagul xëy na Première Ligue bi métti na ci moom waaye nag ñu gis ne Europa League ba mu ngi ca quart de finale ya te nag foofu yaakaar am na fa ndax ñoom wane guñ fa li nga xam ne mooy benn jafe-jafe maanaam ñu ngay joué di gagné seeni match waaye championnat daal nekk na problème ndax bu ñu xoolee ñaar fukki journée ak juróom-ñeent football nañ ko ñoom waa Tottenham de waaye de bu ñu xoolee ci fukki li place baak ñeent la ñu daanu kon li nga xam ne moo de saison bi ñuy bàyyi xel daanaka bareetul juróom-ñeent bëccëg képp la juróom-ñeent bëccëg yooyu la nag moom moo ci am pour wane taxawaayam maanaam bu gëñu woon xañ na matcham yëpp de dina ko dimbale ndax Tottenham kat xañ na dem Ligue des Champions doon na leen nekk lu leen neex ci ñoom waaye daal jouer saison ba mu yeex di daanu ci ay place yoo xam ne daanaka Conference League sax mën nga ca bañ a dem loolu nekk loo xam ne xel na ñoom duñ ko mën a muñ moo taxit day Postecoglou muy mën na ñàkk liggéey ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi beneen xibaar boo xam ne bu am solo la ci ñi di waa Arsenal muy xibaar bu neex waaye nekk musiba pour Real Madrid musiba mooy ki nga xam ne mooy Bukayo Saka dellu si na Bukayo Saka bi nga xam ne day moom nañu jàpp ne mooy staru Arsenal bi mooy joueur bi nga xam ne day moo fa gën a xarañ wala bokk na ci ña fa gën a xarañ dafa amoon blessure xam ngeen temps yëpp joué wul waaye nag ànd ak loolu ñi di waa Arsenal ñu ngi doon wéy di fas jom di gagné seeni match donte ne am nañ fi ay jafe-jafe yu ndaw waaye daal mel ni ne sax moom manqué wu leen woon ndax kat gis ngeen ñu ngi ci li nga xam ne mooy quart de finale ya waaye ki nga xam ne mooy Bukayo Saka mi dellu si na kon daf leen di yokk doole rek Arsenal nag dafa war a jouer ak Real Madrid te loolu yàggatul Saka dellu si na voilà te nag ne nañu ku pare la maanaam pare na pour jouer sax ci li nga xamante ne mooy English Premier League kon kooku da ngay gis ne même balaa match boobu di yegg si dina gën pare loolu dina nekk musiba pour ñi di waa Real ndax gone gi am na xarañte de xëy na nekkul ku bari doole lool mais skills daf ko am te dóorkat la dafa mën a dugal voilà kon loolu nekk loo xam ne ñii di waa Real Madrid am nañu jafe-jafe waaye nag ki nga xamante ne mooy Mikel Arteta ak i goneem feet gu rëy lay doon ci ñoom ndax dina leen yokk doole ci jongante gu rëy googu war a dox seen digganteeg équipe boobu di Real Madrid. xibaar boo xam ne démb waroon nañ ko jàllale waaye nag dégg nga ma xëy na xaw nañ ci yéex a ñëw nag waaye mënuñ ci bay a ñëw dafa ñeel sénégalais yi Nicolas Jackson bi nga xam ne temps yëpp dafa blessé woon dellu si waat na ci entraînement ak groupe Chelsea Football Club loolu xibaar bu am solo la nekkul ne moom dafa repris entraînement képp moom kenn kese de déedéet retour bi maanaam nekkul ne moom kenn ay daw mais dellu su na ci équipe entraînement équipe loolu xam nga gars yi am na solo de moom xam nga joueur la boo xam ne ni ba mu gaañu ak léegi dafa nekkoon jafe-jafe bu rëy pour équipe boobu di Chelsea Football Club moo tax waxkat yi nga xam ne dañ fi nekkoon di wax ak di yàq deram nga xam ne seen xam-xam bariwul ci football ñuy wër di wax rek di yàq deram fi mu ne nii jàpp naa ne rus nañu man kay li may ñaan mooy Nicolas Jackson ñëw yàlla dimbale ko mu teel a jëng maam dellusiwaat ci niveau am rek voilà maanaam di dugal ay bit ndax loolu bu amee dina nekk lu gën ci Chelsea Football Club ndax Chelsea moom jafe-jafe yi mu fi jot a dund temps yi moom jàpp naa ne doy na sëkk voilà ndax ñoom ji baakonte dëgg seen mbir wala seen xol géej na sedd voilà li ñuy am ci jafe-jafe daal xaw na bëri ci li nga xam ne mooy match yi ñuy am gis nañu ne Nicolas Jackson bu dellu see dina nekk mbégte bu rëy ndax ma mel ni ne diggante ma Cole Palmer déggoo am na ca de ndax ba mu gaañook léegi même Palmer sax performance am dafa wàññeeku bu baax a baax waaye itam ña ko fa wuut woon ñu jàppoon ne Jackson dañ ko favoriser woon ci seen kaw muy ku ci mel ni Nkunku voilà ak yeneen attaquant yi nga xam ne Chelsea am nañu leen ba mu fa jógee léegi li war dëgg ñoom defuñu ko Chelsea dañoo mujjee sax jël Pedro Neto di ko pointeloo
loolu xam ngeen ne ñàkk pexe mënu ko weesu voilà loolu li muy wane mooy dëgg-dëgg attaquant ya fa ne woon la ñu doon xaar ñoom dëgg-dëgg mënuñ ko joxe kon Jackson lu waaye di wax dëgg-dëgg jàmbaar la am na xarañte léegi nag Sénégal ñun itam dañu ko soxla xam nga match yi passé moom manqué nañu mook Iliman Ndiaye nag bu fekkee li ci des ci saison bi joué na def ay match yu baax contre Angleterre dinañu ko soxla ndax ki nga xamante ni nag mooy Thomas Tuchel gis nañu match yu baax ci mu def ak Angleterre ci bés yi gagné ay match te nag encaissé bit sax nekkoon na problème am ba léegi ni jëlul bit waaye nag ki nga xam ne mooy Jackson bu ñëwee dina yokk doole attaque bi bu ñu ko boolee gone yi ñu fi jot a am xibaar bi am solo daal mooy Jackson dellu si na ci entraînement collectif ñuy xaar kon ci bés yii di ñëw ci match yi nga xam Chelsea war na ko am ñu dal di ko cay gis ñu xool ana ban coppite wala ban yokkute lay indil équipe boobu di Chelsea Football Club gars yi loolu mooy li fi gënoon fes de amaana nag ñu dellu siwaat ak yeneen i xibaar waaye ànd ak loolu yëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné tey partager vidéo yi ci kanam gay